Assalamu alaikum. Ndey Cissé madame Kidiéra. Wa Sénégal ñoo lay nuyu di la délo ñukal. Di jox sénégalais place am. Nga nek fofu ci bitim rew di fa liggéey di daan sa doolé. Yor sa resto. Muy jollof chicken and rice. Jollof chicken and rice boko dege ci olof moy ciéb ak ginar ciébu ginar yor sa restaurant nak di ci jaay sa doole di daan doole di jaay te soxla wo daraay goor di nuyu Kidiéra nak diko sante bu baax ndax Kidiéra mo la jappalé yow araaji bambo Cissé moy sa baay aji ami fal di sa yaay kon dañuy delo ñukal rek ye mari sa yoy sa yo mari ye ye mari sa yoy sa yo mari ye dey ci sele waye na la di jox sénégalais place am nga nek fofu ci bitim rew di fa liggéey di daan sa doole yor sa resto muy jollof chicken and rice jollof chicken and rice boko dege ci olof moy ciéb ak ginar ciébu ginar yor sa restaurant nak di ci jaay sa doole di daan doole di jaay té soxla wo daraay goor di nuyu Kidiéra nak diko sante bu baax ndax Kidiéra mo la jappalé yow araaji bambo Cissé moy sa baay deug la aji
aji ami fal di sa yaay kon dañuy delo ñukal rek di jox sénégalais place am nga nek fofu ci bitim rew di fa liggéey di dan sa doolé yor sa resto muy jollof chicken and rice jollof chicken and rice boko déggé ci olof moy ciéb ak ginar ciébu ginar yor sa restaurant nak di ci jaay sa doolé di dan doole di jaay te soxla wo daraay goor di nuyu ki jeera nak di ko sante bu baax ndax ki jeera mo la jappale yow araaji bambo sise moy sa bay aji ami fal di sa yaay kon dañuy delo ñukal rek
่